ñu jëli nepad musical. ayca dalal sa gan kan la. professeur Meng. ay waay Sam. gañ bool nga wax na préparation professeur. nga ñuy nan la. sant yàlla sant Sëñ Tuubaa di la gërëm di la sant di wax ak nit ñi économiquement. di nga am le développement de la Sénégal. bientôt incha allah arrivé di nuyu Omar di nuyu waa ji ma jàkkaarloo. son yi bu son yi bu mu ngi leen nuyu di nuyu di leen voilà ngañ nag tey moom fi ñu la jëlee moom dina la jël ci li nga xam ne rek moom moo di projet bu Pastef bi ki nga xam ne rek moom moo di waa Diomaye ak ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko indi nañ nag ay waxtaan yu am solo ñëw nañ ci li nga xam ne rek moom moo di wàllu mbay mi te yow surtout dangaa xam ci li nga xam ne rek moom moo di mbay mi léegi li mu ci wax nag kàddu yi mu ci génnee ndax nee nañ pour que ñoom dinañ dem ba li nga xam ne rek moom moo di mbay mi ñu jël ko di ko téye suñu loxo bu ko defee ñu ciy lekk di ko mbay di mbay dundee noo gisee loolu kàddu yooyu. jërëjëf soxna si. di bay di lekk lañ wax waaye waxuñu jiitaluñu lekk di bay. bay dundee nga wax noonu maanaam njuumte la. parce que bu dee la nga war a ji moom nga lekk doo am loo ji. parce que mbay boo nee dundee di damaa lekk di bay du noonu da nga naan bay dundee. loolu rek erreur nga def. waaw mais nit ki bu lekkul du mën a bay. bay dundee il faut nga résister yow tamit déedéet bay dundee du ma ko ci mën du ma ko ci wuyu. non il faut nga bu ko résister. toppee da koy yóbbu ci waaw pax mi wax na rek. dafa juutal économie. amul problème jotul ma économie parce que Pastef la. parce que projet bi la. déglul. mais nit ki bu lekkul du mën a bay. ba damaa mais ni mu ko defee moom jiw wala bëgg a jël lekk ko ba noppi soo ko bay bu waa doo am loo bay. soxna si le gouvernement a présenté le plan de développement des pistes pendant des pistes lan 2050. 2050. Ils sont préparé le plan de développement. Le plan de développement dañu la indil ak buy la baobab. le baobab. yow loo waxee noonu la baobab. waaw. présente le Sénégal. C'est le symbole de Sénégal. mu di guy gi. Les 4 axes dégagés par le gouvernement du Sénégal. La branche, l'agriculture, c'est l'un des branches. Le branche. doo ko waxee yow noo waxee noonu la. yow noo ko waxee noonu la amul problème. L'économie. dégg nga souveraineté. waaw. ressources minière waaw. ressources minières. et le maîtrise de l'eau. ak justice pour la beeg yooyu ak xale yi. réforme de la justice. waaw très bien. et aussi le plan de travail. merci pour les enfants. lii nag mooy li nga xamante ni moom lañ dégagé. donc yow tu as choisi l'agriculture. waaw donc on va attaquer l'agriculture. waaw muy mbay mi très bien waaw. l'agriculture pour le réussir il faut maîtriser l'eau. loo waaw. C'est pour cette raison le gouvernement prépare l'autoroute de l'eau. retour de l'eau. L'autoroute. le trou. waaye yow da ngaa yàgg dégg ñu wax autoroute boo déggee autoroute ab tali ngay yaakaar ni fa la oto yi di jaar. autoroute de L'autoroute de l'eau va bien. traverser le Saloum, le Bawal, le Kajoor et la Ndakaaru. C'est l'autoroute de l'eau là. bàyyi ko rek lu mu waxee noonu la heure bi léegi mu jot. day saboter projet. C'est autoroute de l'eau. waaw. Le Sénégal va être un pays vert. macha allah. Pays vert. waaw mbay mee tax. Parce que le clémentine. la clémentine ban. clémentine bi ni xool di orange. Le clémentine. Orange est très clémentine. waaw mais lan moo ko tee wax olof. Non, mais bàyyi je ko. vous en prie. lan moo la teree wax olof. tubaab la parce que projet bi C'est la. intellectuel. waaw ñëwal. Le clémentine. Ouais. Qui a développé le Maroc. waaw. Le clémentine. waaw dëgg la. dëgg la. Clémentine yi ngay jënd fii. mbuus ñaar fukk ak mbuus kii. ñoo développé Maroc. Clémentine. léegi Sénégal lan moo ko mën a développé. Sénégal va attaquer le clémentine. ah clémentine. Et le orange. yow neewoo ñambi. neewoo sëpp. pomme. neewoo ñebbe. dugub. neewoo leneen waaw. nekk fi naan ay clémentine bi di développé. Je vous en prie. yow nag Damay fuga attaquer. xanaa kii. dama lay wax yu ndaw ndawaani. temps bi jeex na jeex Le ñambi. temps bi jeex na nga yokk volume laa wax. ñam temps bi bi moom jeex mën na nañ ko. tëj waaw. tëjal temps bi jeex na. Le ñambi. ñam bi dara waaw la ñam bi. tëjal yow. ñam bi. Je vais développer sur le ma ñambi. ni sa temps jeex na laa Bàyyi ba ngay subaa ne nga ñëwaat. Le rôti. merci beaucoup muy ñebbe ji. ñebbe ji. waaw. La ndam. ak ñam may waaw. lay lay la.
la fondé fondé bi waaw mu di ci dugg ji ñar xam ngeen La temps bi ñaar. jeex na. yow da nga yow temps bi jeex na le Sénégal baax na inchallah ça c'est le plan inchallah arrêtez le ceeb le Dem ci- plan national et mettre le ndambe Ndambeli surtout waaw le plan national Tout ça c'est le bay dunde. bay dundee ça c'est le bay dundee Voilà, merci beaucoup. jërëjëf Et la merci cere. Souka et la cere merci beaucoup kontaan nañ boole seen ngañ. daxin. moo tax heure boo fi Ay, ñëwee cere. rek ñu kontaan ci loolu di nuyu waa Congo Brazzaville ku ci mel ni Mamadou Lamine Ndiaye di chéri Sadia c'est de la part de Jimbi Koura sama mag jooju lee mbay daane donc ba suba insha allahu rabbi jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñu ni bokkaloon plateau bi waaye jaajëfalaat également toute ma famille du côté paternel comme du côté maternel waaye nag ma famille professionnelle également Walfadjri yéen ñëpp animateurs yi yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal Lalla Diop ak DJ Koul ñoom Mohamed Badiane ak yow ñeneen ak ñeneen di remercier nag ñi may liggéeyandool waa Tak Show ñii jaajëfal ñi du côté de la régie El Hadj Modou Diouf Abdou Top Ablaye Diallo Ndeya Serigne Fallou ak képp koo xamante ni yaa nga foofu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous suba incha allahu rabbi. excellent xorom bi dul gaañ ndax tuuti so jëm la am. Boutique Solution ñoo leen doon may seen émission Taku Show.